profité tamit di remercier sama grand frère Kayré maa ko invité personnellement Boy Kayré maa ko invité muy nit ku baax di champion ma leen di wax ne amul sikki sàkk man la àndal man lay àndal campagne ñooy ànd gagné ñooy ànd gérer Médina te la ma ko digoon bi màkk bi tamit saa yu ko soxlaa na ko jël si machine yi tax demul daaw su fekkee bu mu dem màkk tamit ma jox ko lay dem màkk kon boo Kayré waaw asalaamaaleykum mbooloo mi tey am nañ kontaante lool dama bëgg ñu xam ne ku gis nen neneen a ngi Bamba Fall li mu def Médina maire dootu ko fi def man duma waxantu li may wax dama ko gëm trop parce que Médina yaa ñu ngi fi bëgg a yàgg nag mais Bamba bàyyil ASC yi Bamba bàyyil écurie yi Bamba bàyyil imam yi Bamba bàyyiwul kenn loolu li ko xale yi naan Bamba fépp Bamba everyday Bamba partout te li ko wax moom laa def moom laay def campagne bi day ñëw mu simeeku ànd ak yow te mu ànd ak yow damay gani te lu tax ma wax ko dama ko xam waaw parce que sama njaboot gi laa am écurie Soumbédioune laa am bi ma créé écurie Soumbédioune ba léegi loxoom génnu ci te écurie Soumbédioune dañu bëgg roi des arènes muy jéem yàlla ko yàlla def parce que xale la am na jom am na ngor te day ànd ak yow te sama ndigal la topp bu ànd ak yow kon dama ne kuy faral na nga faral Bamba moo mat a faral dama ne parce que dañoo neexal moomu yaa mat a faral waaw cur kuy faral na nga faral Bamba moo mat a faral parce que dañoo neexal moomu yaa mat a faral soo daanee mu tas di ñaan du ko faj yàlla def na ko sa doole mooy sa xarit soo jàppee ba lamb ko sa xarit ci mën a liggéey biir waaw